mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo ñu ngi leen di yëgal ul bi nga xam ne mi ngi géej fi mu toll nii ganax googu noonu nag weesu na ñaari mètre ak genn wàll te mi ngi laal Grande Côte ak Dakar te ñi nekk ci boori Petite Côte ak Casamance dinañu dem ba daanaka juróomi fukki kilomètre ci biir géej loo ngay taseeg ul googu noonu jàppale ni nag ul bi incha allah dina fi desandi ba ëllëg. bu ñu demee ci alxamis gi ci guddi boori 8h ci guddi ci la géej gi na war a tàmbalewaat dal incha allah ba tax na nag ñi nga xam ne ñi ngi war a yëngu ci wàllum géej gi ñu ngi leen di ñaan ñu bàyyi xel bu baax xibaar googu nga xam ni mën na leen jural ay gàllankoor bu ñu ñëwee ci wàllum niir di ngeen gis ni incha allah asamaan si du muy am ci niir narut a bari lu dul xëy na niir yi nga xam ne dinañu jugee boori Guinée nar a yéeg tuuti laal boori Kédougou ak li ko wër te ca noonu nag dinañ am ngelaw goo xam ne dina bàyyeekoo bët gànnaar nar a dugg si ci réew mi indaale tuuti péex ci yenn gox yi température guddi gi ba léegi dañuy woy di néew ci gox yi féetee ca soowu réew mi waaye tamit te benn pàccu bët gànnaar di ngeen gis ni température yi dinañu gën a suufe ñaari fukki degré ba tax dinañ am fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Thiès ak i Mbour waaye ca Diourbel tamit lu tolloog loolu la ñu am ba fële ca Saint-Louis rawatina nag gox yi nga xam ni wala boog goxu Louga bi nga xam ni moo nekkee ca boori bët gànnaar tuuti dinañ fa nemmeeku fukki degré ak juróom-ñett comme température guddi tey jii te moo nar a gën a néew incha allah Ndakaaru mooy ñaari fukki degré la nar a am ak ngelaw goo xam ni dina xaw a am doole tuuti nar a tax nit ñi yéeg fa ab péex ci guddib tey jàpp ëllëg ba léegi nag penk foofee moom tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku ci guddib tey jii boo leen xoolee température yi kawe nañu lool dinañu am ay température ñaari fukki degré ak juróom-ñaar ca Matam ak Tambacounda ci guddib tey jii comme minimal ñaari fukki degré ak juróom-ñeent nar a nekk température bi gën a kawe comme minimal ci réew mi te fële ca Bakel lañ ko nar a nemmeekoo ca boori penk boobu incha allah nag di ngeen gis ni Kédougou moom guddi gi dinañu am ay niir yoo xam ne dinañ fa doxantu si niir yooyu dinañu jugee Guinée nar a yéeg tuuti laal Kédougou te yaakaar nañ ni nag incha allah dinañu xaw a tàkku tuuti ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ëllëg nag moom digg bëccëg gi dina tàng ci gox yi féetee ca boori penk benn pàcc digg réew mi ak tamit bët gànnaar mais boo leen xoolee température yi xaw nañoo wàcc tuuti buñ leen di méngaleeg température fan yi weesu mais dinañ am ba léegi ñeent fukki degré ca digg réew mi ci goxu Diourbel Linguère ca bët gànnaar ca Podor Matam tamit ñeent fukki degré la nar a am donc dinañ gis ni tàngoor gi incha allah boori Bakel ak Tambacounda la nar a gën a féetewoo ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko am ci diggante Tambacounda ak Kaffrine Bakel moom ni muy tàngee ci guddi gi noonu la nar a tàngee ëllëg ci digg bëccëg ak température yu ñeent fukki degré ak ñeent yuñ fay yaakaar a am boori sow moom Ndakaaru ba léegi day woy di féex goo xam ni dinañ ko nemmeeku ba ci ëllëg ci digg bëccëg ñaari fukki degré ak juróom ñoo nar a gën a kawe ci liñ nar a am ci wàllum température ëllëg te boo leen xoolee tamit ci bët saalum ba léegi tàngoor gi dina fa xaw a desandi tuuti waaye fële ca Kédougou incha allah bu guddi ëllëg jotee dinañu nemmeeku ay niir yu tàkku yoo xam ne dinañ fa doxantu si mën na joxe nag ay taw ndax niir yooyu ñu ngi bàyyeekoo Guinée nar faa jur ay taw yu bari su ci noonu nag dinañu yëg incha allah ci guddib ëllëg donc guddib alxamis jëm fajaru ajuma pour mën a joxe tuuti taw ci goxu Kédougou ak i li ko wër donc ca noonu nag mbokk yi ñu fàttali leen ni incha allah ba léegi dinañu am ul goo xam ne dina desandi ci tefeesu Sénégal fii ba ëllëg donc ca alxamis incha allah bu guddi jotee ci la géej gi nar a tàmbale waat dal ànd ak tamit ëllëg ci guddi googu noonu ba léegi taw yoo xam ni yaakaar nañ koo nemmeeku ci boori Kédougou ak li ko wër donte dina doon taw yu xaw a yemamaay tuuti jàppale ni tamit ci digg bëccëgu ëllëg ba léegi tàngoor gu xaw a jéggi dayoo dinañ ko nemmeeku ca penk ndax foofu nu mu fay tàngee ëllëg ci digg bëccëg noonu la nar a tàngee tey ci guddi lii moo ne woon xibaar yi leen indil mbokk yi di leen ñaanal ngeen wéy di ñu topp ci xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi ngeen di gis nii di leen ñaanal jàmm incha allah di leen dig daje ëllëg jërë ngeen jëf